mu ni ko damaa bañ nga fay sa téléphone bu ma julee fajar damay ñëw jàng si Moussa ni ma duma ko fay bi ma ñëwee may jàng di jàng ba mu naaj ñu ubbi na ñëw luy sëñ bi ma ñëwee sëñ bi daal di ne Salaw dem rek ñu ngi la doon tudd de Salaw ñu ngi doon tudd daal di woo góor a Jóob moo nekkoon njurul mu dugg ci biir ma gis ko mu génne lun muur jox ko sëñ Saliou ndekete garam boobu la sëñ Saliou jox ma garam boobu maa nga ne sama kër Daaru Salaam ak xaalis bu bari ak xewal yu bari noonu laa def ak sëñ Mourtala Mbacke ñëw na sama kër fekke naa sëñ Mourtala jërëjëf nee na muy jàng moom sëñ Mourtala ci Italie sëñ Mourtala génne xaalis ni ma del gaaw dem ca moom baat baa nga suufe bu mu suufee ne yëkkati bu yëkkatee baloo baat bi bëgg a wàcc sëñ bi yëkkati waat xaalis ni ma gaawal baat baa nga suufee rasulun xayru abdin wa saydun xalilun habibun mislu laysa yu'lanu najun xaribun shaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yuxsinu naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun basiman lillahi bil haqq yusinu nabiyun adibun zuhaa'in nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu nasin bila qisin alimun mu'allamun shaykhun bila manin kalaman yulayinu najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun huwa al-amru an-naahi lazi al-kharid minhu naqibun raqibun nabiyun rasulun xayru abdin mooy ngeen di jàmm wa saydun nee na sang la xalilun mooy xaritu bi yàlla habibun di soppeem misluhu nee na moom laysa yu'lanu nee na moom jëmm la joo xam ne mësuta ak ku fel ma mës ci àdduna najiyun nee na jëmm la juy déyanteeg yàlla xaribun aka jige yàlla sunu borom shaakirun nee na kuy tudd yàlla la wa huwa shaakirun mooy sant yàlla fu mu toll jawaadun ku tabe la woon karimun aka tedd bil makaarimi waaye jikko yu tedd yi yuxsinu ci la waaje ne ba rafet naqiyun ku set wicc la taqiyun ragal yàlla saalihun dafa yiiw wa huwa muslihun mooy kuy yéwénal bashirun kuy bégal ñëpp liman lillahi koo xam ne dangaa ñëw te yàlla tax te nekk ci nabiyun mooy moom la ku ñu yee la adibun ku yaru la zu hayaa'in ku bari kersa la muhassabun ne ku civilisé la nazirun jëmm la woon joo xam ne day xupp ku ñëw andi liman kéefër bil kufri koo xam ne daa indi ak kéefër wa shirki yuxsinu koo xam ne daa indi kéefër da lay xupp nasimun jëmm la juy laabire bila qisin koo xam ne da lay jox teraanga alamun da lay jox teraanga te du la shaykhun ñax bila manin jëmm la juy jàngale shaykhun bila manin tabe la boo xam shaykhun ni bila manin tabe la boo xam ni manin shaykhun bila manin shaykhun bila manin kalaman ilayhim najibun waaw adibun waaw naasibun waaw wa huwa naasikun huwa al-amru naahi lazi al-kharid minhu naqibun mooy bëkk néeg bi raqibun mooy ku jege yàlla te fu musajibun nee na jëmm la joo xam dafa yiiw musasibun xam ni masihun dañ koo yiiwalal ci lépp malaasun wéeruwaay la wa huwa maahin moom yanant bi lay wax da daan fat setal bàkkaar ba mu set wa muhsin jëmm la joo xam day rafetal nasibun jëmm la joo xam ni dafa am cër bu rëy di ko jox jàmm ñi asibun jëmm la ju réglé boppam suuta boroomi may la suuta muxaddamum boroomi may la ku ñu jiital la muxaddamum boo bëggee xam ne Moustapha jiitu huwa naasu da ngay téye loolu rek ma wax la ni huwa naasu da ngay téye ni moom nit ñëpp la représenté huwa naasu te loolu ñëpp a ko nangu huwa naasu Victor Hugo tubaab la nangu huwa naasu nee na il jeûnait plus longtemps huwa naasu construit les jours de jeûne huwa quoi naasu qu'il perdit sa force huwa et qu'il naasu ne fut plus jeune huwa à naasu 63 ans huwa une naasu fièvre le prit huwa il naasu relit le Coran huwa de sa naasu main même écrit wal misaan oui il remit au fils de Saïd nihmal la makan bannière nabiyun en lui disant nabiyun je touche à mon aube dernière nabiyun il n'est pas d'autre Dieu que Dieu nabiyun combat pour lui nabiyun soo ko bëggee xam nabiyun laaj ko tol sa tooy nabiyun Russie la dëkk nabiyun joxoñ na yenantu bi nabiyun la religion de Mohammed nabiyun de par son accord nabiyun avec la raison nabiyun et la sagesse nabiyun s'étendra à l'avenir nabiyun sur tout le monde entier nabiyun soo ko xamul laaj ko la martyr France la dëkk هو المصطفى المختار وهو المعين nee na si la قبل البرايا
xadim jalab lu sabxu yéenal jadd xanul jadd fii tan yox ba muy jiitu Adama amagul najidun nee na yonent bi muy jiitu Adama amagul najidun jëmm la joo xam ne yàlla ko def sang majidun jëmm la yàgg yàlla màggal musulun moom Moustapha la ñëpp maglanta ma ni Lamartine wala moo ñëpp daal Lamartine wooy na ko des des mooy nifaali خادم المصطفى تتبين نشاطه à Mohamed de l'Islam mu ne personne ne l'ose la faire parce que les plus fameux n'ont remué que des lois que des empires ils n'ont fondé que des puissances matérielles et qu'on les souvent avec eux mais celui-là Mohamed a remué des armées des législations des empires des dynasties des millions d'hommes sur un tiers du globe habité. Il a depuis remué des modèles, des dieux, des religions, des arts, des idées. Il a fondé sur un livre libre dont chaque lettre est devenue loi de nationalité spirituelle. La prière sans fin. حمد ربي خدمه مصطفى بعمري ودار وتنوح نويت مالك سيراح شكرا بخدمتنا لخير وراء لخير وراء نحمل نخافى المين كتبت خلف على غسنبا وشركا كتبت وكل فارغ غسنبا وشركا وخبل سرع ربي نسيبي متاتركا كلامي ونيتي وفعلي توجهت إلى من كفاني سؤال ودرم شكا كفاني حفيظ مانع جملة النداء ولي خادح أحبابا بوسر النساء كتبت وقصدي شكرا بن خاتبا لمن حبه أنكلكلي زعزادا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جارام شيخ برفال جارام شيخ برفال جارام شيخ برفال جارام شيخ برفال لب ngeenal be Bamba Taal leer nga réew mi yaa Kamal Faal yal na nga doole bërëx jaaraam nay Seynabu Njaay lu soxna jaara diggante ñu ak dimatil dañ daa solo ko fali buur yaa tax mu jëbal sa teel fa ni nga yaa yi pexe Cheikh Ibra Fall yaa tax mu du Fall Seer Njaay biran ji bi cangaay kur jëgg baay laa la Fall maami Cheikh Modou Fall Cheikh Ibra Fall bu ñëw mbàkk bawal daf ni no kër ga bàyyi wal nay sokk tey rooti de wal boole liggéey Fall ñu ko joxe Cheikh Ibra Fall yaa yóbbu mbaaxaan jaxa foor yaa tabaxul bu dootu fuur Fall ndëgg yaar yi pexe yaa taxaw Abdoulaye xaar taxaw ci bunt dafa xaar woyof la bay lekk Dakar Fall ndëgg yaar yi pexe Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh jaaraama Cheikh Ibra Fall jógal jaaraama Cheikh Ibra Fall daa bay maam Sey Njaay borom wax jaaraama mis bi ku jaaraama Cheikh Ibra Fall jaaraama Cheikh jaaraama Cheikh Ibra Fall Amar Fall Seer Njaay Fall Mbakke xam na la dëgg la Cheikh Ibra Fall Alaaji Fall Mbakke xam na la dëgg la juma jaw saar na la lomp ngi nii téem na ku ne sooral du naa lamb Fall la ni sa bay Cheikh Ibra Fall ngi nii sooral bu naa lamb Fall la ni sa bay Cheikh Ibra Fall ngi nii c'est Alaaji Fall Mbakke xam na la
dëgg la jumaa jëm siyaar na la Cheikh Sarr daanu na lamp ngi nii tim na ko ne dëgg la sooraat bi nu naan lamp faal dëgg la tee ko sa baay dëgg la ba faal ngi nii jaaraama sëñ na bu njaay jaaraama ndey sëy na bu njaay li soxna jaara yar jaay yaa ko ñamal waa jara njaay saw nga ñëw na yaa texe jaaraama la ilaha illallah bàyyi ko yaa tax ba xol ba dootu fóor la ilaha teel yal na Sëriñ Tuubaa na defar akasa baati naan abana wa bala bil Musa ànd ak Musa te tàggu Musa soxna jaar yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal ñëwal nag déggatu fi kenn ku mar dëgg la mbaa ku gantu tay bañ a wal soxna jaar yaa bënn géej mbambulaan mu naan wal déggatu fi kenn ku mar dëgg la mbaa ku gantu tay bañ a wal amul soxna bu sa fee soxna bu sa baali bismillah teema jóg way fi ngeen gëlëñ na way ñoo ma jàpp na ba ana waa asabul janna soxna jaar moo di waa